Yeah. Hola, Zoom dikk na. on the beat. Hola, dikk na. Yeah. Hola, dikk na. Wow. Li affaire de grand frère la li affaire de grand frère la affaire de grand frère la li affaire de grand frère la li affaire de grand frère la affaire de grand frère la li affaire de grand frère la li affaire de grand frère la affaire de grand frère la li affaire de grand frère la affaire de grand frère la ni nga doro xexo matom bajo don bajo arno am solo ku nek sa jiko ku nek ni nga solo jiju barajam solo na ñepp bolo bañ xiro ngaayo nañ dund lu fi de bañ reelo wañ xiro ngaayo ni nga li nga yegg de ma kay wacce ci bomi neex wu yaangi round flow wu sacce ci mu lay neex di sot ci def ci la bo ci tek mu dem borom nombu baat manu xexa borom baatu nen ma fi njëkk a génn rabu solul tubay ku ne dima laaj man luy taatu nen ñi naa man da nga bëri fem teg me sonto fii rek ma fële feneen li affaire de grand frère la li affaire de grand frère la affaire de grand frère la li affaire de grand frère la li affaire de grand frère la affaire de grand frère la li affaire de grand frère la li affaire de grand frère la affaire de grand frère la li affaire de grand frère la affaire de grand frère la man xulaa ku ma dekku di nga weexu jarul blabla di jéem a baaxu il faut di si xëy si gontu kon ñu si fondu dañu woo foog ma wuyu su me bëgg foog ma aalu boo jéem a soroxul day xaru ndaxte damay raba géegi yëngu raba asamaan si dënu raba tabe joole ni ko bu ma song di nga fori taji sari kari ba seen gat yi wari nege I am sorry dañ son si fen wàññi leen éco tribu te jéem a génn temi te ngeen a bàyyi fen yi am fi ba ñaaka tax ma leen ñaax mais bay du ne ñaax na doon sa ñàkk lépp looy def te gëm ko rek man nga ci génn gëmal sa bopp doon sa acteur àdduna gisuma yeguma xaw ma ñu sosale yàgg na ci àdduna foo solo ñu solo la foo dëkk ñu dëkk la ba mere ñu bëgg la dafa la waa li dëgg la gënal fonk jàng gabi bàyyil xel ci projet yi jëlal yoonu tee kii bés boo amee yaay teg tànk fii du ma wax lu bëri jobe gën wax bi jobe gën toog bi jobe gën koñ bi booy jasee live def ci bopp koñ bi bul gaaw xaati bul ñàkk ñenki yàlla yaw teeki dëgg la leen guddi ku fi bëgg daraja bi foog na nga wuti doon ku ne may boppam kenn du ñàkk del dunda sa ñàkk bañ a tegi tànk yàlla mooy may yàlla mooy xañe buur lu mu neex di nga abale yee dañ la escorté nga may jéem a affronté no du mag yow demal ne à côté boo doon oto mbalit li affaire de grand frère la li affaire de grand frère la affaire de grand frère la li affaire de grand frère la li affaire de grand frère la affaire de grand frère la li affaire de grand frère la li affaire de grand frère la affaire de grand frère la li affaire de grand frère la affaire de grand frère la